بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama والعاديات ضبحا ma ngay waa ca ñay daw ma ngi ci jublu fas ya boole koog di xiixit فالموريات قدحا ñiy génne ferñeent ya ca nañuy dóor seen tànk ya fas yi nga xam ne dañuy yéeg ci kaw montagne yi di dóor seen tànk ba muy génne ay ferñeent فالمغيرات صبحا ña nga xam ne ñooy bettaate di bett noonu lislaam yi subaxan ca suba فأثرن به نقعا ñu daal di tasaare ci loolu la nga xamee ne mooy poussière ba فوسطن به جمعا ñu dem ba digg dóomu la nga xam ne mooy mbooloom yéeféer ya إن الإنسان لربه لكنود doomu aadama de ci boroomam nekk na koo xam ne nii ko baadoola la وإنه على ذلك لشهيد te moom baadoolam googu aji seede la ko ci ay jëfam وإنه لحب الخير لشديد te moom day ngir bëgg yiw mooy alal da caa par lool أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور xanaa moom xamul bis ba ñuy buqi di génne la nekk ci biir xabur ya وحصل ما في الصدور daa di sotti la nekkoon ci biir dënn ya إن ربهم بهم يومئذ لخبير sa borom yàlla day bis keroog dana doon ko ñekk kumpa ci ay jaamam